mbokk yi dal leen ak jàmm li gën a fës ci ëttu yëglekaay des koy daal di dooree ak le quotidien yëglekaay dafa daal di ñëw ci xëtam bu njëkk ci li nga xamante ne rek moom mooy les mécomptes jëm ci li nga xamante ne moom mooy l'état ci levée de fonds ci marché bu UEMOA ba tax tamit nag état bu Sénégal jamono ji lu toll ci ñaar fukk ak juróom ci ay milliards moom la daal di jot rek ci li nga xamante ne moom la waaye tamit nag ay jafe-jafe la Maïmouna Ndour Faye ba tey jile gannaaw ba ñu defee fësal publication des listes jëm ci wàllu média yi moom nag nee na je ne peux pas me taire nee na mënuma noppi te dana jël combat bi di nga xamante ne rek daal di koy xeex ndax gis na ne mbir ma waaye nag taw yi ñu nemmee ko météo nag daal dina ci indi ay leeral ci ëttu yëglekaay bi di le quotidien grand panel la ñuy daal di tàbbi nag ñëw wax ci li nga xamante ne rek moom mooy modernisation jëm ci wàllum agriculture maanaam soppi naka la ñu war a béyee ndax ni ñuy béyee dafa daal di yàgg banque africaine de développement moom nag bëgg na dugal ab financement dimbal lu toll ci juróom fukk ak juróom ci ay millions d'euros waaye nag boo ko xaymaa rek ay milliards la waaye nag pays africains yi nga xamante ne ñoom ñoo gën a amee bor Sénégal nag ma nga ca liste noire ba jóge na ca liste bu rouge ba dugg na ci liste noire ba maanaam dugg na ci bëccëg ci jóge na ci guddi daal di gën a duggaat ci li nga xamante ne mooy ci guddi ndax gis nañ rek bu ñu ko estimé toll na ci ñeent fukk ci ay dollars yoo xamante ne rek ci ay milliards de dollars yoo xam ne moom la Sénégal daal di am ba tax nag exportation ba ci wàllum augmentation yokkute ci mois de septembre looloo ko daal di waral grand panel moo ko daal di xamle Sud Quotidien la ñuy daal di tàbbi ci mariage ak grossesse précoce ak njàngum xale yi nga xamante ne xale jigéen yi nga xam ne mi ngi yàqu ba tax nag ci li nga xamante ne mooy 1 million yoo xamante ne toll nañ ca ci xale jigéen jamono ji la ñu ngi ci danger ndax bu ñu sukkandikoo ci docteur Pascal Oudian moom nag nee na li nga xamante ne rek ñoom ñooy famille ñoom ñooy influencé xale yi ci li nga xamante ne rek moom mooy ay da ngeen a war a teel a marié wook leneen li ni mel Abbé Roger Gomis moom nag nee na li église bi moom da koy lànk ba tey jële waaye nag imam Mbagnick Ngom bu Pikine nee na nag mariage précoce islam terewu ko benn yoon waaye nag nañu xoolaat rek ci ban anam lañ koy daal di defee waaye nag tribune yëglekaay la ñuy daal di tàbbi gannaaw ba ñu jógee ci Sud Quotidien dañuy daal di wax ci Sénégal ci ay millions de barils yi nga xamante ne daal na koy defar nee na nag lu tax carburant bi ak électricité ba tey jile di bëgg a rey askan wi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw kile di député Anta Babacar Ngom ci li nga xamante ne rek moom mooy Alioune Sall mu daal di expliquer ci média yi ndax nee na nag ndax ministre am na prérogative waaye ndax am na sañ-sañ wàññi kii moo valable wala kee valable te donte moom ma ngay émettre te état moo ko jox démb lañ doon màggal yi nga xamante ne rek wala fàttaliku kile di El Hadji Sidi Lamine Niass père fondateur bu groupe Walfadjri waaye tamit panafricaniste activiste yu bëree bëri mu daal di jëy liggéey waaye tamit dañuy wax ci vote de loi finance initiale ci atum 2025 ba tax course aux obstacles loolu lañ ko daal di tuddee course boo xam ne mën na indi ay rëq-rëq waaye tamit nag dañuy tàbbi ci les Échos Maïmouna Ndour Faye man fa moom la daal di xëyee ndax nee na Maïmouna Ndour demee et apporte les preuves ne indi na lépp widdi na lépp loo xamante ne rek moom la daal di war a joxe ba tax nag nee na ñoom bañ leen waxee ne bokkoo leen jotuñ benn li nga xamante ne rek moom mooy notification mu ne nag j'ai transmis tous les documents demandés nee na documents yi ñu man laaj yëpp joxe naa ko waaye nag projet gazier ci li nga xam ne rek moom la waaye tamit ci wàllum GTA gis nañ ne cabinet décèle des écarts significatifs ci li nga xamante ne moom la ñu daal di xamle dañuy tàbbi ci L'As quotidien dafa wax rek du ne poursuite contre Macky Sall Mimi Touré ba tey jule bàyyiwul li nga xam ne moom mooy loi amnistie bi ak trahison mbir bi ni mel waaye nag ci wàllu féminicide fukki waxtu bu ñu weesu rek am na benn femme bu ñu faat ci àdduna bi mu nekk nag ab mbir bu doy waar ci l'Observateur la ñuy daal di tab ñëw na nag ci nataalu Macky Sall mu ne nag Sénégal un avenir sombre pour le poids de la dette Sénégal mu ngi ci guddi gu bët sete git ca la gën a dugg affaire bu Ndella Madior Diouf nag li nga xamante ne rek moom mooy wàllum accusation le 10 décembre prochain ba tax nag moom bëgg nañ ko
atte waaye tamit météo daal dina indi ay leeral ci taw yi nga xamante ne gis nañ ko ak sedd bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci réew mi yëpp. waaye tamit dañuy tàbbi ci li nga xamante ne rek moom mooy les point actu ñëw na ci li nga xam ne moom mooy portée disparu yi li nga photo bu ki nga xamante ne moom mooy Matar Ba ak ki nga xamante ne rek ñoom ñoo àndoon ak maire bu Fatick ki la di Matar Ba ancien cabinet président ki la di nga xamante ne rek moom mooy Marème Faye Sall waaye tamit ki la di Yakham Mbaye ñoom ñëpp gisuñ leen waaye ki la di Cheikh Kanté waaye tamit ministre ak programme Sénégal émergent ñoo ñëpp nataalu point actu indi na leen waaye nag Anta Babacar Ngom ci li nga xamante ne moom mooy juróom-ñaar ci ay question ci wàllum communication moom la daal di posé ki la di Aliou Sall nee na nag député ba ma ngay laaj ay critères conformité pour li nga xamante ne mooy transfert mécanisme ak sélection évaluée ci li nga xam ne moom mooy wàllum média yi. source a la ñuy daal di tàbbi ci li nga xam mooy lakk-lakk bi amoon ci altine bii ñu daal di génn ba tax nag foofee ca diwaanu Mbour ca quartier 11 novembre gis nañ ne nag ba tey ji la xamuñ lan moo indi lan moo waral boobu la lakk-lakk ndax gis nañ ne rek victime ya maanaam ña ci ñàkk seen bakkan kile di Ramatoulaye Dieng Modou Sow ay atam toll ci fanweer ak benn kile di Nafi Sow am fukki at ak ñett kile di Ndeye Maguette Sow am juróom-ñetti at waaye kile di Rokhaya Diop am ñaar fukki at ak benn ak kile di Ndeye Fatou Sow ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci li nga xamante ne rek moom mooy ci boobu la lakk-lakk bi amoon ci diwaanu Mbour ci lii quotidien lañ koy daal di jeexalee ci rapport production bu Sangomar ndax nee nañ lu toll ci 7 millions ci ay baril moom la ñu defar ci benn weer rek waaye tamit nag gis nañ ne mu nekk ab jéego bu am solo waaye nag Anta Babacar Ngom dressé na ay question ci ministre bi la di Aliou Sall moom ñu dénk wàllum communication mu indi ay leeral ci mbir bi ñuy génn di ko wax.